وقد بيت سرا إلى الجنات يا الله أنت العزيز الذي أبخي بعزتي عزا يقلد للتكريم يا الله أجبت لي إنك الجبار دون لقاء كل العذاب الذي اخترت يا الله كفيتني كل ذي كبر بلا كل شيء يا متكبر ردت الكل يا الله يا خالق الخلق يخلق ما أضاء أبدا بالبسر والصف والرضوان يا الله يا بارئ الخلق خذ لي النفع دون سن وخذ لي الأجر للجنات يا الله أنت المصور خلد للنبي بصرا وصورا لي دون المكر يا الله la ilaha illallah sëñ Fall dafa mel ni egg fii nii bu bees la. waaw egg fii nii bu bees la ci koor gi. waaw laa koy def kaset def ko ay kele jox ko mbokk taal bi yëpp egg fii nii bii ku tedd kee ma ko baax. tey damay jàng di tañax tañax bu dugg ci air ci koor gi lay génn egg fii nii bii. ci koor gi lay génn. waaw man mi ko jàng sax xawma lan la ilaha illallah kon nag yaa ngi ko doon jàngal Serigne Khalil taawu Serigne Fallou mi nga xam ni tey moo toog toogaayu Cheikh Ibrahima moom Khadim Rasoul jërëjëf Serigne Fallou.